lii nga xam ni mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène. Ndiéné Média TV nag pour nga abonné si lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné Média TV nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saabu si maam. billahi mina seytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax baax di leen siyaare waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér noonu lañu siyaare bu baax sëriñ Abdou Alim Diène moom maam Cheikh Issa di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko waaye di ko ñaanal sëriñ Abdou Kébé Diène xalifab Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Diène ak mbooleem njabootu maam Cheikh Issa Diène gi mu mel ni ñoo ngi fii ci Touba Pencum Diène ci barab bi nga xam ne si mooy jumaa ji nga xam ne mooy jumaay maam Cheikh Issa Diène ñu taxaw fi ak jëwrin sëriñ Mbacke Dieng bokk doon jëwrin ci fondation soppe maam Cheikh Issa Diène xam naa dañ koy bàyyi rek mu nuyoo bu ko defee ñu dikk ak moom ci laaj yi sëriñ Mbacke bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu maa ngi lay delloo nuyoo te di la siyaare baax a baax ci ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi ak siyaar bi sëriñ Cheikh Alim Diène xalifa maam Cheikh Issa Diène di nuyu mboolem kilifa yi Diène yëpp di nuyu bu baax it mboolem kilifa yi nga xam ne ñu ngi nekk ci fondation bi jëwrin ji ak mboolem ñi mu ko bokkal ñëpp di amaat mbégte ak kontaante bu baax a baax nag ci taxawaay bii ñu taxaw bokk ci li nga xam te ni mooy jëmmal ak yaatal liggéeyub Cheikh Issa Diène xam naa ban dugg ci laaj yi incha allah. waaw koy jërëjëf sëriñ Mbacke mu mel ni kàddu yi am na solo ñuy bàyyiloo xel bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel à travers Ndiéné Média TV di site boo xamante ne si dafa jóg ngir jàpp leen ci liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal maam Cheikh Issa Diène tey ñu taxaw ak jëwriñ sëriñ Mbacke xam naa dañ koy laaj rek nu mu gisee doxinu fondation soppe maam Cheikh Issa Diène. waaw jërëjëf comme ni nga ko waxee jaajëfal te sant war na bu baax a baax site bi di Ndiéné TV nga xam te ni fondation bi moom lay jëmmal di jëmmal lépp lu jëm ci Ndiéné boo ma laajee sama gis-gis nag ci fondation soppe maam Cheikh Issa Diène dama ci am mbégte bu baax a baax a baax ndax jàpp naa ni tawfeex la joo xam te ni suñu borom moo ko def ci ndaw ñi xam nga liggéeyu yoonu murit wala doxinu yoonu murit jamono ju ne ak saa su ne dafay am ñu suñu borom di tombale ak benn tawfeex damaa jàpp ni nag ndaw yi Ndiéné yëpp seen tawfeex mooy fondation maam Cheikh Issa Diène ndax fondation bi nekkul ni ab daayira la bu ñenn gis ñu sol lu weex teg ko lu wert rek ñu jàpp ni ku ca bokk yaa ca bokk ku ca bokkul bokkoo ca waaye fondation lan wax fondation du daayira waaye lu lëkkale mboolem kër Cheikh Issa Diène la bàyyiwul genn kër nag kon loolu ñëpp war nañ ko mën a xam te mu nekk tawfeex bu baax a baax ci Ndiéné ndax gis ngeen ni depuis mu fa sosoo ba léegi bépp événement buy am Ndiéné ñu ngi ñëw di ci taxawaay bu am solo muy ci wàllu liggéey bi muy ci wàllu njàng mi muy ci wàllu médiation bi kon te loolu dafa am solo lool kon li baaxoon te li gënoon mooy ñun ñëpp ñu maase xam ni fondation bi la ca jiitu mooy kenn ku ne ci ñun tey wuyoo Diène war ngaa am carte membre bokk ci biir liggéey bi la ca warit muy weer wu dee nga di ko joxe ngir liggéeyal ci Cheikh Issa Diène ndax ñun loolu rek lañ deseel Cheikh Issa ñun sunu am ak sunu ñàkk addiye waru koo xam ndax addiye moo ne jariñ fii moo ne jariñ fan jëm kon jàpp naa ne ñun sunu am ak sunu ñàkk addiye waru koo xam addiye ji nag dara ci jiitul fondation ndax fondation boo déggee ñu wax ko mooy dafa am benn statut benn bëgg-bëgg maanaam bu mu jëblu bëgg-bëgg boobu nag mooy taxawu Ndiéné gépp taxawu ko ci matériel taxawu ko ci liggéey taxawu ko ci xam-xam te ñett yi yaakaar naa bu matee sëkk ci Ndiéné li ni manqué kon dootul bari ndax bu fekkee lépp lu jëm ci wàllu matériel suñu borom dimbali na fondation ba mu am ko moo xam muy lu jëm ci wàllu média moo xam muy lu jëm ci wàllu togg moo xam muy lu jëm ci wàllu base ak lépp lu ci aju yaakaar naa buñ jàppee ci fondation bi murit yi Sëñ Tuubaa yëpp wala bokk taalibe Ndiéné yëpp dagg carte membre ñu jël programme bi teg ko tegeen bu leer di laaj nit ñi lu nu man di ko def fu nu xam yaakaar naa bu boobaa lépp luñ bëgg ci matériel ci Ndiéné dinañ ko am te lépp luñ bëgg it ci wàllu média bii nga xam mën naa dem ban am Ndiéné FM di rajo bu nekk ci Ndiéné gii wala ñu am
Njenne TV di télévision bu nekk Njenne gii loolu lépp bu ci murti Sëñ Tuubaa jàppee taalibe Njenne yëpp jàpp ci loolu mën nañ ko am li jëm ci wàllu waañ wi tamit ku ni wàññi cin ku ni wàññi bool ku ni wàññi matériel boobu tamit fondation. jërëjëf sëriñ Mbacke kaddu yi am na solo say kaddu jëm ci fondation soppay maam Cheikh Issa Diène kaddu yi ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax am na solo kon ñoo ngi bàyyiloo xel bokk yi nii tey ji mooy ajuma ji nga xam ne si moo njëkk ci weeru koor wi waa fondation soppay maam Cheikh Issa Diène fos ko yéene taxawee fii ci jumaa ji ak ay waxtaankat yu am solo yoo xam ne si ci kanam tuuti rek bu ñu julee takkusaan ba pare dinañ fi amal waxtaan wu am solo ci ay borom xam-xam yoo xam ne si yu fasantikoo lay doon waaye buñ ca noppee dinañ ci defar ay ndogu ñoo ngi taxaw ak Serigne Mbacke Dieng ba léegi xam naa dañ koy bàyyi rek mu dugg ak ñun ci kër Cheikh Mahamadou Bassirou Diène gi nga xam ne si ci la bokk muy Serigne Bassirou Diène moom Serigne Naar nga xam ne ñu ngi waajal ak màggalam suñu korité ba pare Serigne Mbacke bismillah. waaw jërëjëf ba tey ñu lay jaajëfal bu baax a baax tey nuyu Serigne Bassirou Diène di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér ak mboolemi rakkam ñu jublu nag bis boo xam te ni mi ngi sunu kanam di bisub Serigne Naar Diène di jàmbaari Njenne ju kenn nattablewul di fukki fan ak juróom ci weeru korité dana wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax li ma doon wax léegi rek feeñ na fii mooy Njenne Lagane TV di fondation bi fas yéene wut ay wàccaay ci lépp lu jëm ci wàllu médiation ba defar nañ affiche bu taaru macha allah te fas yéene bu ñu jubloo ci liggéey bi rek ñu publier ko ba mbokki taalibe bi yëpp jot ci loolu lépp di waajal bis bi yàlla dogal nag ren jii di xalifa ak Serigne Bassirou Diène mu Serigne Naar ñi ñaanal Serigne Sidim Serigne Naar suñu borom yokk koy leer te taas ñu ci barkeem ñu koy waajal wàccaay wi ñu commencé ko ci xam ni comme li ma doon wax léegi ci fondation bi war na noo romb génn dem di wuti ay jumtukaay yu ñu jëfandikoo kon ñu ni nan commencé ci wut ay polaat yoo xam te ni buñ ko amee ci kër sëñ bi doonul kër sëñ Bassirou Diène moo ko moom waaye kër sëñ Naar moo ko moom képp ku fi toog a sëñ Naar boo ñëwee da nga fi fekk matériel boobu ñu commencé ko ci juróomi téeméeri palaat yoo xam moom loonu bëgg a jaayante bala ñuy àgg ci bisub sëñ Naar ba commencé na liggéey boobu ci ginnaaw bi ñu ci amee ndigalu sëñ Bassirou Diène sëñ Naar waaye am ci ndigalul président Serigne Ngagne Niang di ko nuyu te di ko siyaare baax ak mboolem jëwri ni mu ko àndal ñëpp kon loolu noonu juróomi téeméeri palaat buñ ko jaayantee ba am ko bu ëllëgee yaakaar naa bépp xew-xew bu am ci biir kër sëñ Naar bu waa dootuñu génn di wuti dara loolu laa doon wax léegi ci fondement bi ci fondation bi ak Njenne gépp dana war a fexe ba matériel am biir Njenne ba nga xam te nii dootuñu génnati di wuti dara loolu moom nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax te lu mën a nekk la cay nekk nag mooy doxinu léegi ni mairie di doxe ma man cee tudd ku mel ne Touba ci kanam ni muy doxee noonu la fondation bi war a doxee noonu la yeneen ak yeneen war a doxee mooy bu at mi jeexee nga naal li nga bëgg balaa déwé na moo xam communication ngeen leen kat nattal nañ leen budget bu nangami million pour moom ngeen war a utiliser ci at mi bu dee waa cuisine bool ak sees ak la te aju nga wax leen waa organisation nga natt boo nattee nag ba xam li nga bëgg ci at mi lépp ñaata lu mu toll nga def ko ci kayit yu leer léegi nag képp koo xam te nii jàpp nga ni taalibe bi Njenne la te suñu borom may na ko wërsëg wala taalibe bi Njenne suñu borom may na ko pas-pas nga dem présenté ko loolu nga xam ni ko lii lan bëgg weer wu ci nekk loo ca dajale nga ni kat lii lan ci dajale lii lan ci def lii lan dese bu at mi jeexee nga ni lan bëggoon kat yàlla dogal na lépp sotti na wala lan bëggoon kat lii ak lii moo ci sotti lii moo ca des ndax nit ñi moom fekk yaa ngi leen di laaj lu nu man te di ko def fu nu xam rek loolu leen laaj ñu jox leen ko kon loolu moom nañ ci gën a soññaat suñu bopp bu baax a baax a baax a baax ci tënk li nu bëgg ci kayit yu leer waaye saa su ne ñu ciy leeral nit ñi ci fan lañ ci toll ndax nit ñi moom bu ñu dee joxe te li ñuy joxe dégguñ ci benn information boo boobaa dañuy yaakaar la ñuy joxe daa duggul fa mu war a dugg ah kay ma ngay dugg fa mu war a dugg waaye lan ci war a xam lan ci xamul kon médiation dafa am solo lool ci mbir moo mën a gis kon nañ ci gën a góorgóorlu te luñ ci gën a mën a jàpp ngir média bii dox ñu def ko ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yëpp di ci woo mbokki Njenne yëpp muy matériel bu nu waay mën a jënd jox ñu mooy loo xam te ni comme bu nu waay mën a jox ñu jënd ko matériel ak lu mu mën di doon ndax médiation mooy doxal lépp loo gis lu kumpa am rek doxin ba day sooxe dëgg la waaw jërëjëf Serigne Mbacke mu mel ni kàddu yi am na solo xanaa ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax mu mel ni kon xam naa dañ lay bàyyi rek nga dugg ak ñun ci kuréel gu mag googu di Touba ci kanam ak doxin wi waaw Touba ci kanam ak doxin wi day xalaat boo xam te ni ko sëñ Mountakha di waxe ci sëñ Abibou ni damaa yaakaar ni maanaam tawfeexi sëñ Touba daal moo wàcc ci sëñ Abibou dëgg la ndax procès la boo xamante ni bu ko murid yëpp comprendre noonu dootuñu jëggaane dara ndax murid bu ci nekk ñu laaj la ñaar téeméer matul sax bëccëg ñaar dërëm
ñu ne ñaari millions nga murit lañ bëgg weer wu ci nekk ñu am ñaari milliards at mi di 24 milliards ñaar fukki milliards ak ñeent xoolal ñaar fukki milliards ak ñeent bi Touba ci kanam sosoo ba léegi amagu ko 2017 ba léegi amagu ko te tey amul hôpital booy dëkk bi mbedd mooy jaar te gisoo fa jëfi Touba ci kanam kon loolu noonu tey bu ko murit yëpp comprendre noonu bay joxe weer wu dee ñaar téeméer ñuy am ñaari milliards par mois kon lépp luñ bëgg ci dëkk bi doon ko def gis nga social bii nga xam te ni ci weeru koor wi ñu nekk Touba ci kanam mi ngi koy def dem ci ñeenti xibla yi ak biir dëkk bi samp juróomi magasin di séddale ab ceeb ak suukar di ca teg paasu taxi yooyu noonu dafa nekk loo xam te ni tey ji bu murit ci sëñ Touba yëpp comprendre noonu te sëñ Muntaxa soññee gi mu ci def ndax ba muy commencé daa joxe woon benn joxe wàlle juróom-ñeenti murit dem ba xam ne li taw feex sëñ Touba la mu ne léegi dinaa joxe sama bas joxe wàlle juróom-ñeent fukki murit ak juróom-ñeent moom mu motali ko muy téeméeri murit kon loolu rek war naa tax ba murit bu ci nekk weer wu dee nga joxe sa ñaar téeméer ci Touba ci kanam ndax joxe Touba ci kanam ñaar téeméer mooy dëgg yi taw feex xool dëkk bi ni mu manqué ndox léegi da ngay gis sa forage day paan ñu toog lu mat ñaari weer kenn du am pompe te tey xoolal tey bu fekkoon tey murit bu ne génn na ñaar téeméer joxe ko ñu am ñaari milliards ki ëpp lu mu stocké ciy pompe ci Sénégal 1 milliard la stocké ciy pompe tey bu ñu amoon ñaari milliards ñu jënd 1 milliard stocké ciy pompe ci Touba rek ñaata at la ñuy toog dootu ñu am problème pompe ci kenn ko si ñaar téeméer dong te loolu doyul ci li nga xam te ni moom la ñaari milliards yooyu mën a jariñ ndax ñaari milliards yooyu tey ñaata poste santé moo fi nekk tey xoolal tëli boo jaar ni mu tojee te loolu lépp tey Touba ci kanam mi ngi ciy góorgóorlu waaye lam ci bëgg ak yéene jëm ci am doole matewu ko ndax Touba ci kanam comme ni ma lay wax léegi bu at mi bu duggee ci at 1er janvier jàpp février day natt ni ñun de at mi bëgg nañ ci def lii bëgg noo gas forage bëgg noo defar tëli ba féete bërëb sàngam bëgg noo defar poste santé bërëb sàngam bëgg noo def nangam bëgg noo def nangam waaye ci biir bëgg googu nag ñi ngi koy acci sa ñaar téeméer sama ñaar téeméer ak ñaar téeméeri kaneen léegi boo téyee si ñaar téeméer ma téyee sama ñaar téeméer kon Touba ci kanam la mu bëggoon du ko man ñu naan Touba ci kanam liggéeyatul fekk ma nga bëgg a liggéey waaye man mi daal joxe sa ñaar téeméer maa téyee sama ñaar téeméer yow nga téyee si ñaar moo tax la mu bëggoon mënatu ko waaye boo continué di joxe sa ñaar téeméer ma continué joxe sama ñaar téeméer Touba ci kanam la mu bëggoon toujours da koy gën a man kon loolu murid yi war nañ ci yeewu war nañ koo xam bu baax a baax loolu kon ñu gàttal foofu rek ci Touba ci kanam tey soññu murid suñ Touba yëpp ñu gën a bàyyee bu baax a baax xel liggéey suñ Bàmba yi ndax amuñu dara lu dul liggéey suñ Touba yaakaaroon fenn fu dul sëñ Touba taarub Touba mooy sunu taar mbégteeb Touba mooy sunu mbégte asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw koy jërëjëf sëriñ Mbacke Dieng kaddu yi am na solo ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax mu mel ne xam naa kon bala ngay daane sa kaddu rek il faut que nga wax ci site bi nga xam ne si mooy site internet bi di Ndiéné Média TV bi say kaddu ci site bi ak communication lan la mën a jariñ ci ak kuréel. waaw communication daanaka li ma ci bëggoon a wax doxañ naa ko sax ci biir kaddu waaye ma ñëw ci spécial ndax Ndiéné Média TV bi mooy li ma doon wax léegi ci biir gis nga ñi ngi waaj a ñaanu suñu naar commencé na def na affiche te incha allah buñ koritee bëgg na dem ci ñenn ñi nga xam te nii xam nañ bu baax sëñ naar kan mooy sëñ naar jenn xam nañ bu baax lan mooy taxawu bisub nit ku baax ñu dem jël leen ndax mbokki taalibe wala gone yi mel ni man te bëriwul xam-xam bu ko defee mën a sukkandiku ci waxi kilifa yooyu man cee jariñu loolu nag mënuñu ko amal jaarale fenn fu dul ci média kon média bi dana war a gën a góorgóorlu man sax bu ma sañoon damay tàllal loxo mboolem déere yi nekk ci Ndiéné yëpp ndax comme média bi dani bépp xew-xew bu am Ndiéné duñ laaj dara lu dul njëgu connexion ndax ci connexion lay dox kon jekk na jaadu na mbooleem déere yi nekk Ndiéné yëpp kenn ku ne yëkkati dara sa keesug déera barkeeloo ko ci site bi ñu mën a am caméra bu baax mën a am bépp matuwaay bu baax ci loolu ñu dajale comme ñun fayeekuwun benn déera te déera bu xewle média bi ñëw jëlal la sa bis ba mu jeex tàkk kon jekk na jaadu na ñu jàpp benn dat ñu ne dat sanga mën ci àgg na déera yëpp barkeel lu waay man sasuñu benn déera wala sax ñu sase ko bu defee déera bu ne bu barkeel ñu déera sangam joxe na barkeeloom ñu dajale loolu lépp buñ paree dem ca borom xam-xam yi am xam-xam bu baax ci wàllu média ñu jëndal ñu matériel bu baax wala bala ñu laaj sax la jiitu bala ñoo laaj nan def étude bi ba xam yan matériel lañ bëgg ak lu muy jar ba def facture performant bi ba pare ndax nit ñi toujours boo leen laaj rek li nga leen laaj wan leen nii lii laa ci bëgg boo jotee nga def loola ndax mën ngaa laaj xaalis ba pare fekk la nga bëggoon demewul noona xaalis bi dootuma dem ñu ne laaj nañ xaalis ba defuñu ko kon bala ngaa laaj kenn da ngay def li nga bëgg da ngay def étude bi nga bëgg a def
def facture proforma ba xam facture bi ñaata la li nga bëgg lu muy jar nga dem laaj bu defee bu matee rek da ngay daal di jënd loola indi teg ñoo ña nga laajoon xam ni kat li nga laajoon def nga ko moo gën sax jiital laaj bi toujours del jiital li nga bëgg def ci saytu def ci gëstu ba xam ko ba pare doog a laaj boo laajee rek la nga laaj da nga koy jël rek def ko fa nga ko laaje woon ndax loolu day dimbali bu baax a baax toujours booy laaj ndax laaj lu nu man def ko fu nu xam mooy bàkkub Touba ci kanam kon site bi nan xalaat ci loolu tàllal loxo ñëpp kilifay njenne yi ñi suñu borom may wërsëg dëyree njenne yi ñëpp nañ leen laaj tàllal leen loxo ñu boole ko jënde ko matériel bu mat sëkk bu jaree sax ñu luy benn studio même ay tàggeek ak communiqué yëpp di fa jaar ñu koy def gratuit ci njenne bu dee keneen nag bu ñëwee ñu fayee ko loolu lépp njariñ lay doon bu boobaa ci dëyree yi njariñ lay doon ci kër kilifa yi waaye njariñ lay doon ci ñun taalibe yi loolu daal laa bëggoon kon mbokki taalibe yëpp xam ko ñu bàyyi ko xel waxtaan ci xool ban matériel lañ bëgg ñaata lay jar def facture proforma bi seet kilifa yi seet borom wërsëg yi seet dayre yi ku ci waaye mën a barkeel ñu jënd matériel boobu tegal ko njenne jariñoo ko ci barkeb Cheikh Issa Diène salaamaaleykum wa rahmatullah waaw koy jërëjëf Serigne Mbacke Dieng kaddu yi am na solo ñu ngi lay jaajëfalaat bu baax a baax di ñaan suñu borom guddal fan wi te wéral la ci barke maam Cheikh Issa Diène kon seen mbokkum taalibe Serigne Mbacke Dieng la woon àndoon nag Makhtar Sarr mi nga xam ne si mooy présentateur Ndiéné Média TV ñu àndoon ak ñoo yéen ci bisu ajuma bi waaye mu nekk ajuma ji nga xam ne si moom la ñuy njëkk a def fii nga xam ne si mooy jumaa Ndiéné di ko bàyyi loo xel bokki téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel bu tàkkusaan jotee rek mën nañ ko jàpp ci Ndiéné Média TV boo defee dara du leen rëcc insha allahu rabbi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu lii nga xam ni mooy Ndiéné Média TV di seen boo xam ne dafa jóg ngir jàppale ñu si liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal suñu jàmbar ja maam Cheikh Issa Diène Ndiéné Média TV nag pour nga abonné ci lu yomb la da ngay dugg YouTube nga bind Ndiéné Média TV nga bës abonné laal cross bi ngir vidéo buñ dugal mu mën a wàcc sa téléphone direct kon ñi ngi saabu si mam